sama gars yi démb seetaan naa Cheikh Bara Ndiaye mais Cheikh Bara li mu wax nag jaxase na sama xel bi trop nañ dem déglu ko ñu ñëwaat. bi nañ ñu wax lan moo tax Pape Thiaw jël coupe d'Afrique bi mu ñibbisee ba léegi joxuñ ko benn dërëm. loolu la ñu war a njëkk a wax balaa ñu naan coupe du monde lee moo fa xewoon lan mooy ndeyu Pape jógee ab coupe d'Afrique wàcc Sénégal ba fii may wax ak yow fayuñ ko salaire am joxuñ ko oto. joxuñ ko logement seen yoon nekkut ci moom boycotté ko carrément. lan lay dunde moo ko njabootam da nga kaa xam. bi ñu waree dem coupe du monde pour mu ànd am na ci loo xam ne sax mënoo koy wax quoi dafa xaw a personnel mais ci biir njabootu Pape gi waroon a dem sax ñoom dañ leen a xeex bañ demuñu. waaye oui même jabaram xaw tudd dem dañ koo xeex ñi dem biñ ne suba la ñuy def match Norvège ñu ne ko léegi yow kaay da comme coow li daa bari booba fii laa toog wax ne leen Pape Thiaw war ngeen ko nangam ak nangam ñi teg ci 4 jours ñi daane léegi nañ jël ñu ne Pape defal discours comme match bi dafa coow li dafa bari nga ne signé nañ contrat léegi buñ paree danañ ko signé léegi. Pape wax sénégalais yi ne leen léegi problème bi jeex na signé nañ ñu lànk ne ko duñ ko signé ba Pape génn hôtel bi biñ ñii suba la match Sénégal Norvège léegi yow Norvège toog di xool nu mu lay gañe yow ngay xool di xuloo ba sa entraîneur gedd nga yow ne da ngay gañe match léegi ngeen ñibbi si bëgg ñoo rey ak ay wax ju bari gis nga affaire yi dafa am loo xamante ne nañ ko wax te sénégalais yi am na leen wax dara de sooñu bu Maroc Sénégal gañe na ko ñi dem kaaf Moussapé jël ndam li nangoo ko ci Sénégal jox ko kaaf jox ko Maroc noppi jël avion ànd ak Ablaye Fall ñëw wàcc Sénégal dem gis Jomaay tëjoog moom génn dem yoonam lan la fi wut wax nañ la ko déedéet bu leen dara bett loolu laay wax parce que Moussapé nan la mën a xañe Sénégal ndam ba pare dugg fi ñëw rek gisee Ablaye dem yoonam lan la te dara xew léegi gis nga fii man am na lu ma yaakaar man ne am na lu ma yaakaar ne man dafa am ñoo xamante ne ay homme d'affaires lañ dañoo bëggoon maanaam coupe bi des Maroc Pape man mënee gi man mënee waa Maroc ba indi fi coupe bi loolu da leen a metti waaw nañ lijjanti bu joueur Sénégal yi doon waccu ak di feebar liñ lekk sénégalais yi leen ko jox wala marocain yi boo ko enquêté ay sénégalais ngay jàpp oui loolu lépp dafa nekk ci équipe bi équipe bi moom lenn moo ko mën a lijjanti mooy tas waaw waxuma ak tas équipe bi de wax na wax lu garaaw de oui parce que loolu lu jara nañ ko enquête benn marocain joxut sénégalais lu mu lekk sénégalais yi ñoo doon joxe lu ñu lekk lan moo tax ñoom ñu feebar du kenn du ko enquête parce que ñoom seen biir la nan tas fédération bii xaw ma nu koy jaaree ba tas ko mais bu ngeen ko tasut ay lobby la liñ bëgg mooy dem wuti entraîneur boo xam ne lii lépp day xew waaye du senn kenn du ko yëg man loolu laa xam ak yeneen nag yu ma sëñ ta wax en tout cas wax ji mooy Pape Thiaw ci boppam dafa war a génn leeral nit ñi wax nit ñi lan moo xew comme moom mi ngi fa woon ku nekk ngi wax moom Pape Thiaw moom bu mu nangu moom gaa yi muuroo ko moom na génn wax quoi wax nit ñi lan moo xew ku nekk xam fi nga féete loolu tamit jar na bàyyi xel quoi en tout cas Cheikh Bara li mu wax nii moom jaxase na sama xel bi daal mu ngi noonu